sëñ bi musta wax ne kaay leen ànd ak man musu ko wax. li muy wax sax am na ñoom taxataayal ba topp nañ seen bakkan léegi ci biir murid gi ndax li muy wax daa metti. yéen ndaw ñi su ngeen bañee kersa bu ëllëgee ca àllaaxira ak gàcceeg àdduna jàngi leen xam-xam lu ngeen di def na ngeen ko mën a layal ci xam-xam loolu bañ nañ ko nee nañ daa metti. kenn ku nekk day fital day fay mba ci njàngum xasida meeg njàngum alxuraan meeg lépp kenn ku ci nekk tànn na yoonu boppam woo xam ne defe na ni moo gën a gaaw ndigalu Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa loolu nag nit ñi ba noppi loo am joxe ko lu baax la waaye na nga fekk alal ji yàlla moo koy joxe ñu bari wut nañu ko amuñu ko génn ci àq yàlla génn ci àq ya nga war a génne tam war la tudd na fi bari aqu saail al jaar al miskin ibnu sabil ak njaboot waaye loolu am joxe ko sa njaboot di sonn loolu ab layoo lay doon bu ëllëgee loolu Sëriñ Tuubaa diggalu ko kenn waaye noo ko amee itam baax na jàpp ne feeg yaa nga joxe addee rek dara waratu la sa jaan wàcc na déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu yàlla dana ko laaj alal ji sa dund gi loo fa doon def alal ji nga am foo ko jëlee ak loo ci jot a def su fekkee ab safaan la moom la ci yonent bi di taree moom la Sëriñ Tuubaa di bañ kenn du ko taxal kenn du ko taxal loolu dañ ko war a xam mu gaaw ba dañoo dem Sëriñ Tuubaa rëdd na ay yoon yu leer danaa leen taalifal ba nit ñi tàmbali jébbalu leen digul na danaa leen taalifal ci tawxiid lu doy sëkk lu ngeen di ci xamee yàlla mooy kan ak fi ñu ko war a teg ak saa bu ñëwati na yàlla ngeen xàmmee ko danaa leen taalifal ay téere yoo xam ne da ngeen ciy jànge waxtu yu julli kañ lay tàmbale kañ lay jeex jàpp mooy lan ndox mu koy def nu muy mel bu jàpp mënta nekk tiim mooy kan ana nuñ koy defee fi ñu koy defee kuy julli fi muy taxaw ak lu muy sol ak bu wari koor ñëwee kañ lay wari koor jot ak ni ñu koy woore ak aj makka lu ci nekk la ca mënta ñàkk ci nit xam ko Sëriñ Tuubaa bind na ko waaye metti gi ñeneen ñi naan nangam daa metti tax na ñu bare naan Sëriñ Tuubaa am ñu naan mag nee na ma te mag ma doo mën a wax mag ma nu mu tudd ak fu mu dëkk Sëriñ Tuubaa nee na woon ba di atte léegi li xew nii fi mu ne di ci atte nit danañ wuyoo sama sant beeg danañ jël sama barke beeg fekk daa am ñuy bëgg a waxal loolu mat naa moytu. Sëriñ Tuubaa taalif ne téerey fiq téerey tawxiid téerey tasawuf yu leer nañ yu yomb a xam lu ci lépp ay way la te nit ñaa ngi xam lu gën a jafe mokkal tasawudu subaan am na ñoo xam ne boo tasee ordinateur loolu lañ ci laaj ñu tas da nga koy tas par pièce dootoo jox leen ko ñu monté ko par pièce delloo ci la ci nekkoon lépp loolu jàng tasawudu subaan ko gën a yomb fuuf jàng moo wax bi xudus ko gën a yomb waaye nañ daa metti kër dañuy def di tas ay ordinateur ak a delloowaat ak a dajalawaat nee nañ yee ñaanal ma ci ma am lu may joxe addiya defe nañ ne suñ buñ ne jox ma lu ma joxe addiya rek moom xolam dana sedd déedéet ab xolam du sedd am na ñu ko mën a wax am na ñu ko mënta wax am na ñoo xam ne la ñuy bëgg a wax ak yow dañuy xam ne suñ la ko waxee al fitnatu naima laana allahu man ayxadaha waaye nuñ koy def dañuy seet ña nga xam ne ku leen waxal ñu dégg ñu di leen tànn par kenn te bu ab xew-xew ñëwee ñu sàkk ñu bare ñuy wax ak nit ñi waaye fi ñu ko topp fi ñu ko jàppee ñu naan yàlla neen yonent bi Sëriñ Tuubaa neen tëmwéer ñu toxal ko ne laa metti ñii dañuy jaay yu amut dañuy jaay nangam ak nangam te bokk yi ñii ngi jëm foo xam ne dëgg mën nañu ko te duñ wàññiku mukk bis bu set dañ koy gën di jeg te ku fa àgg ñi jàll frontière yi am na lañ ci xam ana passeport nga joxe passeport fals boo xam ne nit a amoon këyit rek faatoo fenn ñu jox ko mu di ci tukki bu ñu ñëw ñuy kaf ak moom yow yàgg nga Sénégal de du xam li ñuy wax lu mu doon ñaata fan nga fa def loo ëndaale mu ne patt di xoole ñu xam ne moomu ko nettali lañ ko fi nettali Sëriñ Murtala Mbàkke ànd naag aw nit wàcc Italie bañ demee fañ leen di jël la hôtel ñu jëlaleel aw nit ñu ànd ak moom hôtel xaar ñëwuñu ñu ne ñoom kat dañ leen a delloo Sénégal suñ bi ne waaw ku ànd ak nit de da ngay fexe ba fu mu taxaw nga taxaw fa rek ñu ne Sëriñ Saalix romb na nit ci aw yoon kooko def mandarga mi wane daa bëgg a dem mu ne waay ji taxawal mu ne sëriñ bi fu ngeen jëm Tuubaa sëriñ bi ne waaw te
Tuuba lañ jóge woon mu ne ko wàññikul Tuuba nga jëm nga ne déedéet kenn du ko wax la samaha Allah ñu ñëw ba Tuuba mu ne ko foo jëm ci Tuuba mu ne barab sàngam bi bii si ma ci wàccee mu baax mu wàcce ko mu ne ko jërëjëf noo tudd mu ne ko Saalihu da laa tudd mu ne ko yàlla na nga fi yàgg de waaye xam naa ne bu ëllëgee nii rek de mu ne ko waaw nañ la fekk ci yoon wi itam de te nga def li ñuy xamee da nga bëgg a dem rek yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin